بسم الله الرحمن الرحيم. ظلمات البحار وأمواجها الداخلية. L'obscurité des mers et les vagues internes. géej yi dafa lëndëm ci biir de ndeke géej gi dañoo am ay vagues yu nekk ci biir encore. borom bi tabaraka wa taala bi muy melal weddi gi ko yëfari weddi ak seen kéefar googee lëndëm gi ñuy nekk yowmal qiyaam, borom bi tabaraka wa taala wax ni wallazina kafaru amaluhum kasarabin bi qiatin. ñoom daal seen jëf comme que gëmuñ yàlla, gëmuñ yonent bi alayhi salaam bi ma yónni ci ñoom, mi ngi mel ni rek benn waay bu seen njënoox lu mel ni dex te du dex mu gàddu ay baagam ne day rooti ba mu ñëwee fekku fa dara, mu fekk fa borom bi tabaraka wa taala mu réglé ko ca nam ko war a réglé ba mat sëkk, te borom bi ku gaaw réglé la. borom teg ci ne wala boog ñoom seeni jëf yooyee mi ngi mel ni ay lëndëm ka zulumatin fi bahrin lujin, géej gu xóot, te géej gu xóot day lëndëm ci biir. yaxsaahu mawjun min fawqihi, ay vague tiim ko, yeneen vague tiim ko. sahaabun, yeneen niir tiim ko encore. zulumaatun ba'duha fawqa ba'din, ay lëndëm yu tegaloo benn mu ne tiim morom ma nga xam ni yow boo demoon ba ci biir iza axraja yadahu kalem ba ci biir bu génnee loxoom lam yakad yaraha, du ko mën a gis ngir lëndëmaay. borom bi ne nag ku borom bi dafa lu leer kooku du mas am leer. yàlla dafa leer. yasifu kitaabul muhitaat al bi'at al aama fi umq al bihaar kama yaati. ana benn téere, benn livre bu ñu wax buy jàngal océan yi, l'environnement général ci wàllu profondeur géej yi, xóotaay yi looluy jàngale. téere boobu mu wax ni ana zulmata mawjudatun ala umqi mi'ati mètre. géej gi ñuy gis nii après 200 mètres ci su lëndëm gu garaaw moo fa nekk. lëndëm loo gën a dem mu gën a lëndëm encore. fa inda hada al umq ci xóotaay bi laysa hunaka daw'un taqriban, foofu daanaka amul leer. amma ala masafati 1000 mètres, nee na boo continuer ba am 1000 mètres ci biir géej gi fala yujudu daw'un albatta. à partir de 1000 mètres lu ñu tudde leer sax amu fa. waqad tasanna lil basarati al yawma, doomu aadama yàlla may na ko tey jamono bi an taarifa al kathira an al bi'a al aama lil bihar. l'environnement général ci géej gi doomu aadama yu ci bari xam nañ ko léegi. wa xasaa'is al kainati, la constitution générale les êtres vivants ci bari xam nañ ko. wa nisbati mawlaahati miyahiha, salinité géej yi, superficie bi, profondeur bi, xóotaay bi yu bari léegi yàlla def na xam nañ ko. wa kamiyati miyahi al mawjud fiha fal xawaasatu allati tatawarat, les sous-marins yi nga xam ne dafa gën a avancé ngir technologie moderne bi am jamono bi. nee na yooyu noonu xawalat al ulama al husula, ñoo may doomu aadama yi, boroom xam-xam yi ñu mën a trouver information yu am solo yi. min al ma'ruf, ñëpp xam ne anna ay insanin, doomu aadama bu mënti doon, la yastati an yaxoosa fi umqil bahri, mu benn doomu aadama bu amoon capable pour mën a nuur ci géej gi lu bari. fi umqil bahri aksar min 40 mètres, lu ëpp 40 mètres. doona wujudi mu'addatin xassa, il faut mu am ay yu ko jàppale, ay matériel mu door a mën a def loolu. mais jamono booba doomu aadama mënu woon loolu. léegi nag yàlla def na technologie bi ak yu ñu mën a moyen mën a am pour dugg ci géej ñu mën a gëstu ba dégg waxu alquran lan la waxoon. wala yumkin lil insaan an yabqa ala qayd al xayaati, gis nañ doomu aadama mënul dund fil manatiq al amiqa, place yu xóot ci géej gi, wal muslimatu mu lëndëm allati tasilu illa mi'ati mètre, lu mat 200 mètres suuf. wa ma doona gën a continuer doona hadihi al mu'addat sama am matériel yi, l'aide d'équipement, tànk amu ko du mën a dugg ci biir gi pour xool dara. wa ghiyabatul mu'addati taqniya,
ñàkk matériel ci wàllu technique bu ñu amoon kaana sababa fi taaxuri ulama yi tisaafi hadihi tafasil moo tax borom xam-xam mën nañu woon a trouver détails yi ci wàllu géej gi wa hada ma yusbitu anna ibarata zulumaatu bi yàlla waxoon fi baxri luyin en plein mer ci géej gu xóot allati waradat fi surati noor munzu 14 xasran avant fukki siècle ak ñeent wa kawna alquran yu'ti maalumat sahiha alquran jox ñu l'expression bu wér anil bihaar ci affaire géej yi fi waqtin lam takun fihi muaddatun ba matériel amul woon tuqawilu l insan alxaws fi l a'maq bu mën a nuur ci fu xóot ci géej gi ñaar yi day nekk lu laysa ila wajhayni ñaari anam la min wujuhil i'jasi fi l quran al karim ci anami miracle yu yéeme yi nekk ci alquran wa bil idafa rax ca dolli ila dhalika fa innama warada fi l aya al 40 aya 40 bi ci surat noor mu ani ka zulumaatu fi bahrin lujjin yaxsaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqi sahabun yulfitu intibahana moo ñu bàyyi loo xel ila wajhin axara aydan min wujuhil i'jaz fi alquran al karim ñu am beneen gis-gis buy tegtale miracle bu am solo ci wàllu alquran al karim kasafat alxisabaatu calcul yi ñu mujj def wane na allati ujret bi wasilati adawaati technologie ay jumtukaay technologie moom lay utiliser alhadisa yu moderne ana hunaka ma bayna salasati bil mi'a ila salasina bil mi'a min noori shams 3% ba 30% ci leeru jant bi nga xam ne yenn aykisu ala sadhil bahri dafa reflété ci kaw géej bi ma addal lawnil azraq ba mu des couleur bu bleu bi léegi tumtasu aglabu alwaani tayfi as-sab'ati wahidatan tilwal uxra ceeñeer yooyu leer lumière jant bi noonu dañ koy manque benn par benn bu mujj leer dootu amati ci kaw géej gi asuhubu tamtasu ba'da su'a'i dawi am na niir ñu nekk ci kaw nii tiim géej yi dox digganteem ak jant bi dañuy manque lenn ci leeru jant bi ko defee da koy tasaare première lëndëm commencé am kon diggante jant bi ak géej gi niir yi fi dox am na lu ñuy wàññi ci lumière jant bi kon diggante niir yi ak géej gi lëndëmaay am na fa bu bokkut ak leeraay ba ca diggante niir ak jant ba ko tiim première lëndëm a ngi noonu wasatuhul mutamawiju boo taxawee ci géej gi wàgg yi ngay seen muy ñëw duus yooyu dañuy wàññi yenn ci lumière jant bi encore dafay day tasaare lëndëm googu day waral lëndëm diggante niir yi ak wàgg yi ngay seen leer gi fi am diggante wàgg yi ci boppam am na lu mu ci wàññi muy deuxième lëndëm fa lawnul ahmar kaw géej ngay gis nii couleur bu xonq la de donte mën na ko gis ak sa bët couleur bu xonq moo ci nekk allazi fawqa sadhil bahri couleur bu xonq boobu yabtali'u ba'da al asad am na lu muy wan ci lenn ci rayon jant bi ci lumière jant bi commencé naa lëndëm allati qablahu wa hadhihi zulmatu as-salisatu mooy lëndëmu ñetteel bi suma lawnul burtuqaali yu boo ko passé am na couleur boo xam ne couleur bu orange la am na leeraay bu mu wàññi encore ci lumière jant bi jëm ci géej gi boo fa jógee dem ci benn couleur ndox mi dafa jaune boo ko am na lu muy wàññi ci lumière jant bi nga continuer dem ci couleur bu verte bi am na lumière bu muy wàññi nga dem ci couleur bu bleu bi nag boo ko passé donc vague l'intérieur yi nekk ci ron couleur bu bleu boobu tax na leer dootul amati foofu leeru jant bi jeexee dara mënatu ci feeñ bu boobaa borom xam-xam yi bu yàggul trouvé nañ ni lañ leen trouvé ay vague interne ay douce l'intérieur ndeke dafa am ci biir géej gi comme ni mu amee ci kaw wa hasil amwaaju ad-daaxiliyatu tuxatti amaaxal miyaahi day muur kaw ndox yi ci géej gi wal muhitaat océan yi li anna al-miyaah al-amiqata a'la kasafatan min al-miyaah allati ta'luha parce que géej gi ndox mu la gën a xóot moo gën a fort gën a far ba ko fare kaw wa hasil mawjaatu ad-daaxiliyatu ay vague l'intérieur yooyu nekk ci biir tataharraku tamaman misla mawjaati sathiyya gis nga vague yi ngay seen ñu daw di ñëw vague yi ci biir noonu lañ foore encore wa tatakassaru misla day dox di pallax di delluwaat comme yi ci kaw
illa annahu la yumkinu ru'yatuha bil ayn al mujarrad kenn mënu ko gis sa bët xanaa appare kese bal yatima al istidlalu alayha min khilal dirasati taghayyur hararat al miya'i bi ñuy xool dégg na changement température ndox mi aw nisbatil muluha wala xool salinité bi faraayu xorom sit min fi mintaqatin ma ci gox yi sangam ci la ñuy xamee loolu ay wal ibaratul maskura fi alquran alkarim alquran ni mu waxe nii tatawafaqu dëppoo naag bi saglin tam carrément ma assurih almaskura xam-xam yi def ba gëstu nii ndakem noonu la ko alquran leerale amul benn wuute wa iza kana bil imkan ru'yatul amwaj as-sadhiyya bi nga xamé ni man nañu gis wag yi ci kaw geej gi ni fima tata'azzaru ru'yatul amwaj dakhiliyya mais vague interne ci bir mënuñ ko gis doone ijra al ikhtibarat xana ñu def ay testament ay essais nécessaires fa inma lafata Allah subhanahu wa ta'ala li yalla gestu lo suñu bayyi xel intibahana ilay fi surati nur hawla hadha an-naw'i ci domaine bi min al mawji ci duusu geej ak lendamay bi fi humqil bihar allazi lam yaktasifu al ulama borom xam-xam jotuñ ko xamuñ ci won dara illa fi waqtin mutaakhir jiddan bu yagul kesse mais lolu yuzhiru maratan ukhra day feñal ne anna al quran huwa kalamullah wa khabaru tabarak wa ta'ala ci kaw geej ngay sinni amna couleur bu xonk ndox mu rouge ba xotay de nga 10 mètres bu fa joge amna couleur bu orange continue ba 50 mètres amna couleur bu jaune continue ba témèr mètre lepp couleur bu jaune la couleur bu verte bi dama ba ci témèr mètre ak juroom fuk mais benen couleur bi nga xamné nak moy bu bleu bi mom après 200 mètres moy couleur bu bleu bi boko passé leer amatul ci geej gi ko fa bëgg gis dara ya yobbu sa torse wala lu lay nital way fofu leer amatu fa